yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yàlla dafa bind ay malaayika yoo xam ni dara du seen liggéey lu dul wër jataay yu mbooloo dajaloo di fa tudd yàlla. bu ñu gisee jataay yooyu dañuy wootante ci seen biir ni dikk leen ci li leen taxoon a jóg. buñ ñëwee dañu leen di peeg ak seeni laaf toog fa ba jataay ba yëkkatiku ñu door a jóg. bu ñu demee ci seen borom sunu borom dana leen laaj ni leen te moom mi leen laaj sax moo leen gën a xam la mu leen di laaj waaye dana leen laaj ni leen ana nu ngeen fekk sama jaam ñooñee. ñu tontu ne ko ñun di dañu leen a fekk ñu di la réyal di la sabbaal di la sellal di la sant ak di la ñaan. nee na sunu borom da leen di laaj ana la ñuy ñaan lu mu doon ñu ne ko àjjana dañ fekk ñu di la ko ñaan. nee na mun leen ndax àjjana yooyu ñu may ñaan gis nañu ko ñu ne ko déedéet gisuñ ko de. mu ni leen ana bu ñu ko gisoon nu ñuy def ñu ne ko bu ñu ko gisoon day lu ñu defoon danañu ko yokk. mu ne ana lu ñuy muslu ñu ne ko safara de la ñuy muslu. mu ne ndax safara soo suñuy muslu dañ koo gis ñu ne ko déedéet gisuñ ko de. mu ne leen bu ñu ko gisoon nu ñuy def ñu ne ko bu ñu ko gisoon de lu ñu ko ragal mbaa ñu daw ko rek danañ def lu ko ëpp. sunu borom ne seeral naa leen ni loolee ñu may ñaan muy aljanna may naa leen ko loolee ñuy sàkkoo muslu ci man muy safara di musal naa leen ci. nee na bu boobaa danañ ko ne diw de dafaa jaar képp ittee ko fa andi waaye moom bokkul ci jataay ba. sunu borom la mu leen tontu mooy ulaa'ika al qawmu laa yasqaa jalisuhum ñooñu ñooy mbooloo mi nga xam ni ku jataayoo ak ñoom sax doo texee di loolu kon ñun